mbokk yi ba tey ci xobi laurier ma may leen ci ñetti secret yu am solo lool yu bokkul yoo xam ne ku ci ne ci nit ñi war nga ko am bi ci njëkk mooy koo xam ni dafa bari ay gàllankoor waaye bëgg am ak ubbeeku bu ànd ak baya incha allahu taala dafay wut 19 xobi laurier maanaam fukk ak juróom-ñeent mooy ñaar fukki manqué benn 19 nag dafay adat bu doy waar ndax ma tolloo ko noonu ci basmala yi su ko defee bu wutee 19 xobi laurier mu ngëbu loxo ci xorom polle mu boole ko ak xobi laurier yi daat koy baxal wala mu tàngal ndox def ko ci bàyyi ko ba mu fanaan su fanaanee mu koy sangoo diirub ñetti fan incha allahu taala dafay dindi ak umute tey dafay dindi bi yëpp gàllankoor bu nekk ci yaram incha allahu taala bu ko neexee nag mën na koo xaaj def ci beneen xaaj bi mu def ci suukar di ko faral di naan loolu dafay dindi tawati biir mboolem tawat bu ne ci biir moo xam ballottement estomac lu mu mën a doon soo ko dee naan daf koy dindi ba mu set wicc incha allahu taala beneen bi nag mooy dafay bind beneen bi mooy dafay wut daakaande werek ak mu itam fukki xob ak benn ci xobi laurier mu boole ko ak daakaande werek su ko defee bu fekkente ni ku loxo bi bënn la ku am loxo bi bënn maanaam loo am rek mu dem loo yaakaar mu tas su ko defee da ngay daal di jël fukki xobi laurier ak benn nga boole ko ak daakaande werek nga xooj ko wala neexee sax nga bind faatee boom aay bi danañ ci dugal bal yaddaako moom suuta daan yut koy bee saa nga yem foofu Fatiha aay bu ne nga dugal ci nii soo paree nga boole ko ak xobi laurier ak daakaane bi rek dal koy xooj bàyyi ko mu fanaan bu xëyee da ngay gis ne day mel lu xaw a di tax su ko defee nga raxasoo ko say loxo mbokk yi loo amaat dana toog tey da nga am ak ubbeeku boo ci booleeg Fatiha bii ma la wax lu am solo la ci koo xam ne dafa am loxo bi bënn incha allah beneen bi dama baaxee leen ko muy cuuraay bu doy waar boo xam ne li ma tudd daakaane bi moom sama xel dem ci cuuraay bu doy waar boo xam ne ku ci ne ci nit ñi war nga koo am mooy boo xam ne dafay indi ak ubbeeku di attiré ubbeeku bu yaatu waaye itam dafay dàq seytaane incha allah képp ku ku soof nit ñi te bëgg a saf nit ñi wala ngay ab sëriñ wala ngay ab jaaykat te bëgg nit ñi di la dikkal ci sa place da ngay def lii da ngay wutoo 33 ci xobi laurier maanaam 33 mooy adadu jàlla ndax lépp xam-xam dafa nekk ci adat as-sirru fil adat laa fil asma nekku ci ay trois dafa nekk ci adat kon ngay wut 33 xobi laurier su ko defee nga daal di wut daakaane wi rek jël xobi laurier nga boole ko ak moom daal di koy tuccal boole ko ak daakaane wi rek bi soo paree nga bind ñetti alam nasara daal koy siime nga daal koy siime mel ni lu ko gaase soo paree nga weer ko ba mu wow weer ko ci ker ba mu wow nga di ko faral di suuroo foo koy suuroo fu ne yàlla xam na ni bu neexee yàlla suñu borom ak ubbeeku dina fa am gu yaatu tey seytaane dina ko sori dina dàq seytaane dina ko ubbeeku am na nag beneen bayra bu am solo bu doy waar boo xam ne dañ ko def ci xobi laurier ñàkk daal ci incha allahu taala wala ku ci soxla dara ci ay ñaan wala ab liggéey bu ñu yokkee dinañ ko defal incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullah ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla di Musa tabax jumaa yi Musa bam tol ne Marwata ak Safa ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem murid yëpp ngi